alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ci yàlla ñu ngi ba léegi madinatul munawwara masjidu Quba mooy jumaa ju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a tabax avant muy macha allah avant muy yegg Madina fa lañ nekkoon moom mu nekk ci ginnaaw donc fii ñu ngi ci benn place bu macha allah am solo lool di ci profiter di ñaanal umma bi di ñaanal jullit ñi fi ñu mënta nekk képp koo xamante ni am nga problème bu mën a doon maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla taxaw la yal na yàlla génne la ci jafe-jafe yooyu yal na yàlla yombalal la mbiri képp koo xamante ni da nga bëgg soxna yal na yàlla may la soxna soo xamante ni soxna su tegu ci diina la soxna soo xamante ni boo ko amee yàlla day kontaan ci yow macha allah day kontaan ci sa soxna ba yowmal qiyaama képp ku ci wut tamit jëkkër yal na yàlla may la jëkkër ju baax macha allah jëkkër ju tegu ci yoonu alquran ak sunna yoonu aljanna macha allah di ñaanal képp koo xamante ne dafa marié amul doom yal na yàlla may ko doom barkelal ko njabootam yal na yàlla macha allah taxaw ñu képp kuy wut ay kayit yal na ko yàlla may kayit mooy ñu nekk surtout ay Europe ak yu mel noonu yal na yàlla taxaw leen yàlla may macha allah jullit ñi fu ñu mënta nekk yàlla taxaw leen mbokk jullit yi di sonn fu ñu mënta nekk tey ci àdduna bi ci ay jafe-jafe maa ngi ñaan yal na yàlla taxaw leen foofu yal na yàlla wàccee ci ñoom yërmandeem yal na yàlla wàccee ci ñoom macha allah ndimbalam macha allah di ñaanal ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna ñun ñi di leen fekki tamit yal nañu yàlla yërëm dugal ñu aljanna macha allah yal na yàlla kontaan ci ñun yal na yàlla barkeel ñu yal na yàlla macha allah sàmm ñu ci lu feeñ ak lu nëbb yal na yàlla subhanahu wa taala yokku ñu sutura macha allah fi dunya suñu bàmmeel ba yowmal qiyaama yàlla bool ñun ñëpp def ñu waa aljanna wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh